alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ñëwaat ci sunu jataayu koor ñu ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaam yàlla nangul leen. ñu wéyal rek sunu waxtaan wi ñu commencé woon démb te mooy relation bi nga xamee ne alquran am na ko ak koor. bokk na ci nag buñ continuer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñu mu saxooloon doon nekk kuy ne atikaaf ak di dundal fukki fan yu mujj yi ci weeru koor dundal fukki fan yu mujj yi ci weeru koor di ko dundale alquran. loolu wane na ndax jël dañ ci yaay Aïcha radiyallahu anha Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana li i'tikaaf ci fukki fan yu mujj ci weeru koor ba ni ko yàlla faate ay soxnaam après ñu lay i'tikaaf daañu ci ñëw insha allah ca buñu ak fu ko ni mujj xam ne ci yàlla ak rek jàmm nangul ñu. kadalika jël nañ ci moom te Aïcha radiallahu anha ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam su fukki fan yu mujj masaana dugg ci weeru koor day dundal guddi gi, dafa daa yee ay ñoñam, dafa daa farlu maanaam gën a yeew ak géñoom, maanaam day dundal guddi gi du ci yem sax waaye daf koy bokk ak waa ci këram, gën a farlu ci lu mu defoon ci weeru koor wi rek gën koy farlu lu mu doon daan def avant mu yokk ko, waaye dana dem ba ci sax day dem ba takk sax ndiggam ndax yokk ko farlu ci jaam yàlla gi. kon alquranul karim li ñu mën a wax daal mooy ruux gi nga xamee ne koor su amoon ruux moo ne ñu ne mooy ruux gi moo ko dundal, ndax ci la wàcc mooy anniversaire am te ci la yàlla tànn ak guddi gi gën a mag ci koor gi wàcce ko ci jaaroon nañ ci dem. mooy cafka gi nga xamee ne moo koy tax a neex nit ki suy jàng alquran di ko tadabbur ci weeru koor yi mooy cafka gi, mooy ab taaram, mooy tamit mooy élément bi nga xamee ne moo koy dundal, waaye tamit mooy force bi nga xamee ne moom lay àndal. kon mooy mbégam di ab taaram. moo tax asalafu saalix mooy ñu baax ñi jële nañ ci ñoom ay taxawaay yu màgg yoo xam ne si dañ ko daa am ngir taxawu jàng alquran di ko jàngale di ci góorgóorlu ci weeru koor. bokk na ci lañ wax rek lañ mën a nettali ci ñoom rek li nga xamee ne benn borom xam tudd Ibn Rajab tudd na ko, mu ne imaamu Zuhri ku ñu xam la, bu ma weeru koor masaana dugg day daal di wax lii dana wax innama huwa qiraatu alquran wa itaamu taam. daa wax naan koor gi kenn ñëw na waaye na ngeen xam ne lenn képp la, mu ci gën a fës moom koor gi mooy jàng alquran ak joxew ñam, jàng alquran ak joxew ñam daañ ci ñëw insha allah. kon ñoom noonu lañ ko jàppoon.
ba ci imaamu Malik mu mag mii nga xam ne mooy borom ngir mi daa wax ne am na kuy nettali ne Malik ci boppam su weeru koor masaana jot jàngalekat la woon kooku na xam na te daa jàngale ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàngale xadis di jàngale xam-xam waaye su weeru koor masaana nga dugg rek maanaam jàngale xadis sax ak toog ak way xam yi jàngale yeneen matière xam-xam yi daf koy bàyyi ne ci rek di jàng alquran malgré que la mu xam ci ngëneel yi nekk ci jàngale xadis ak jàngale xam-xam waaye profité weer bi dana tax mu arrêté ay leçon bi yépp ne ci njàngam alquran di ko setantal di ko firi ba ci ku ñu naan Xataada daana jàng alquran ñetti fan yi ne daana wàcceb kaamil ci weer wi su fekk fan yi masaana jot nag daf koy ful maanaam guddi gu ne mën naa wàcce ab kaamil bis bu ne dana jàngum kaamil balaa guddee jot ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan ak si fa itam noonu lay daan def lu daan def lu ne daf koy double daf koy ful waaye loolu naka lañ mën a waxe ne nit ci ñoom kenn ci ñoom daana moo ko wàcce alquran lu mat genn guddi masalan wala ñetti fan lu mat genn guddi te ku nga xam ne loolu am na hadis yu nga xamee ne am na yu koy tere wàccee alquran jàng lu matub kaamil yow donc ci lu yées ñetti fan loolu dañ ci salaatam yi moo ko wax ndax lay taas ne laa yafqahu man qara alqurana fi aqalla min salaas ki jàng alquran daal lu yées ñetti fan nee na kooku lay sa faqiha maanaam du ku dégg alquran waaye loolu tontu nañ ci li ñu ci tontu rek mooy li tax ñu tere jàng alquran ci lu yees ñetti fan mooy koo xam ne si danga ko saxoo di ko def daal nga xam ne tout le temps moom ngay def waaye bu dee waxtu yi nga xamee ne dafa am spécialité lu mel ne koor rawatina guddi yi nga xamee ne mooy guddi yi gën mooy guddi yu toll ci laylatul qadr wala ci bis yi nga xamee ne bërëb yi nga xamee ne bërëb yi gën la bërëb yi ñu tànn la mel ne Màkka masalan ku fa nekk te dëkkoo fa ñu mel noonu masalan kooku bëgg nañ ci moom lool muy bari lu muy jàng alquran ngir màng ngëneelu jamono ji waaye ngir màng ngëneelu bërëb bi ngëneelu jamono ji ngir koor gi lu mel ne ngëneelu bërëb bi ngir ku nekk Màkka te dëkkoo fa masalan loolu mooy li nga xamee ne moom la boroom xam-xam yi wax kon ab jullit su wooree diggam ak alquran ñetti anam yi la war a doon li ci jiitu mooy jàng goo xam ne si danga koy bari looy jàng dangay jàng lu bari ngir sàkku ca bi yool ndax yoolub alquran bari na doy na lool ndax saa tam ne ku jàng benn araf ci kitaabullah am na ci ab yool te yool bu ne yàlla nga koy ful lu mat fukk nee na boo doon jàng du ma wax ne alif laam mim rek benn araf la waaye alifun araf lay doon laam nekk araf mim nekk araf kon loolu njàng mu bari ngir bari bi yool ñaareel mooy tilaawatu tadabburin wa ta'ammul maanaam jàngum setantal ak bàyyi xel maanaay ndax yéen saataram wax ne ay nit kat dajawuñ ci benn néegi ci néegi yàlla yi di jàng alxuraan seen diggante di ko setantal dara ba yàlla daa wàccee ci ñoom li ñu tudde ak dal matal leen ak yërmaane malaaka yi peeg leen yàlla tudd leen ca fan ñene ca moom kon bi ñaareel mooy njàng setantal ak bàyyi xel bu ñetteel mooy
njàngu maanaam nemmiku ak mokkal njàngum nemmiku ak mokkal njàng moo xam ne si daf koy nemmiku wala daf koy wala njàng moo xam ne si daf ko daa mokkal waaye daf koy jàng ngir nemmiku ko ngir sàmme ko alquraanam ndax alquraan ku ko mokkalit danga ko war di jàng ndax téye ko yonent bi nee na ngeen di nemmiku seen alquraan ku ko mokkal giñ naa ci yàlla ne la huwa ashaddu tafallutan min al ibli fi uquliha kat moo gën a gaaw a rëcc gileem gu ñu yeew ci géttam kon yooyu nii bu nga ko waxee yëpp da nga koy xam ne ngeneele alquran la bokk kon ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamee ne moom mooy yàlla ci turam yu sell yi mu def alquran mu nekk sunu naweti xol nekk sunu leeri gët nekk luy wuñu suñu njàqare te yóbbu suñuy tiis ak sunu jaaxle kon yàlla nga def alquran sunu yërmaane ci ñun def ko mu nekk sunu njiit ak ku leer ak ku njub ak yërmaane kon allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin yàlla na ko yàlla def loolu te nangul ñu suñu ñaan defal ñu tawfiq assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu